أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi dikkaat ak yéen ci nekkoon ak yéen muy xaatimu Suleymaan tey ñu ñëw ak yéen ci seen ñeenteel bi jotaay bi nga xam ne àllarba lañ koy bind kon ñu ngi ci ñeenteel bu aaya fatiha bi muy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin laataa loolu képp koo xam ne dangaa soxla seet wala listixaar wala lu jëm ci ñaan ci say mbir moo xam tiis la wala yéen yu mel noonu am na fi incha allah kon képp koo xam ne bind nga àllarba iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin téeméeri yoon muy 100 fois teg ca in tastaftihu faqad jaakumul fathu moom it téeméeri yoon muy 100 fois teg ca tur yàlla yu ñuy wax yaa mox nii téeméeri yoon nga koy bind teg ca xaatim bi képp koo xam ne def nga ko gannaaw boo jullee suba nga naan ca suñ borom dina la defal barke dina la yëkkati dina la defal ak cofeel ci xoli nit ñi te it lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku sa digg ak moom suñ borom dina ko jàppandal te dina la defal ak tayyu ci doomu aadama yi muy ak wegeel dina la defal kilifteef ci xoli doomu aadama yi képp koo xam ne liñ wax am na lu ci leeru ci yow boo jaaree ci numéro bii rek wala nga aajowoo ci liñ waxoon sàng leen muy 77 224 02 21 boo ci jaaree incha allah dinañ ci dimbalante ak yow képp koo xam ne tamit am na ab laaj lu jëm ci wàllu yi nga xam ne ñoo ngi koy dugal loo xam ne lënt na ci yow incha allah boo ko dugalee ci commentaire yi dinañ ci andi lan ca xam bu fekkee ne xam nañ sa dara incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu